est-ce que lekk ceeb bu ñorul dina weexal ndaw normalement dafa war a am teint bu rosé. bu fekkente ne sa hymen dafa weex jàppal ne jafe-jafe dugg na. dinañ la wax ci vidéo bi ñeent yoo xam ne mën na tax sa hymen daal di weex. bi ci jiitu mooy la kératinisation. Kératinisation mooy bu fekkente ne da ngay jëfandikoo ay produits yoo xam ne da nga koy def sa kanam. par exemple bu ñu jëlee exemple bul buni koy def sa ginnaaw par juum def ko sa kanam. bu duggee sa kanam nag mën na am benn réaction d'irritation maanaam bu fekkee am na ay substances chimiques yu fa nekk mën nañ attaquer hymen bi buñ ko attaquer indil ko ay jafe-jafe. léegi hymen bi nag pour jëlaat sa forme physiologique maanaam mel nu meloon mën na def benn réaction de kératinisation pour que gën a dëgëral hymen bi wala mu mel nu meloon. bi ci topp mooy bu fekkee da nga am infection à répétition surtout infection à levure maanaam infection yi nga xam ne ay champignons ñoo la koy jox mën nañ ci lim. infection à Candida albicans maanaam infection de candidose bu fekkee da nga am candidose mën na am ay dépôt blanchâtre yoo xam ne day nekk ci hymen bi mën na tax boo yundoo da ngay gis ne hymen bi day daal di weex. beneen mooy bu fekkente ne da nga am sécheresse vaginale maanaam sa kanam du tooy day gis ne sa kanam day daal di wow boo yundoo day gis ne hymen bi mën nga sentir ne day daal di weex. fi mujj mooy bu fekkente ne da nga am trauma ci hymen bi mu def benn réaction d'inflammation su boobaa mën nga sentir ne aussi hymen bi day mel lu xaw a weex.